presse. Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk yi déglu dalee nag jàmm tey jii fële nga xam ne moom mooy ca chambre pénale bu cour suprême dinañu daal di liñatu recours bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko daf ko dugaloon ginnaaw daan bi nga xam ne dañu ko tegoon ci ndoddam ci mbir bi nga xam ne moom la seqoon ak ki nga xam ne de moom mooy Mame Mbaye Niang coolikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne première chambre pénale bu cour suprême moom moo fas yéene liñatu li ni mel te it décision bi nga xam ne moom moo fa nar a jóge nag loolu moom dina am solo torop ci ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko wante it ci ëllëgëm ci wàllu élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ndax dina ci nekk candidat am déet autolikaay bi di Sud Quotidien di ñu fàttali sax ne mbir ya ma nga tàmbali woon ginnaaw ba mu amee ab plainte boo xam ne joriñ gi di Mame Mbaye Niang moom moo ko fësaloon ginnaaw ba ko Ousmane Sonko tegee ay tuuma ci ndoddam ne dafa am koppar gu toll ci 20 milliards ak juróom-ñeent yoo xam ne daf ko luubal ay koppar yu bàyyeekoo woon ci fond du programme des domaines agricoles communautaires PRODAC wante affaire boobu autolikaay bi di Sud Quotidien moom mi ngi ñuy xamal ne ñu bëri ci ñi nga xam ne ñoom ñoo far ci ginnaaw Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne dañuy faral di fësal seen kàddu jëmale ko ci wàllu politique ñoom lañ te gis moom mooy daal ne dañoo bëgg a tere kii di Ousmane Sonko mu nekk candidat ci wàllu élection yi loolu moom moo tax nag ñu daal di fësal affaire bi ni mel wante daal nañu jàpp ne tey ji moom ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko waa Cour suprême dinañu daal di jël ab décision boo xam ne dina am solo ci ëllëgëm ci wàllu politique ñu desandi ak ñi far ci ginnaaw Ousmane Sonko ndaxte ñoom ña ngay jàll fa li nga xam ne de moom mooy sa conseil constitutionnel ngir ñu liñartu nag li nga xam ne de moom mooy ay parrainage ki nga xam ne moom mooy Habib Sy jolikaay bi de Le Quotidien moo ñuy xamal ne moom de parrainage parlementaire la daal di jàllee démb maanaam daal ay député yu bàyyeekoo ca Pastef ñoom ñoo tax ba kii nga xam ne de moom mooy Habib Sy daal di jàll jolikaay bi di Bës Bi Le Jour di dëggal li ni mel di xamle ne fukk ak ñetti député ñoom ñoo parrainé ki nga xam ne nag moom mooy Habib Sy te moom moomu di Habib Sy kon jàll na dem na fekk ji ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Dièye wante ñu ngi ñuy xamal ci biir jolikaay bi de Le Quotidien ne Habib Sy moom de sénégalais yi taxuñu kaa jóg la ko tax a jóg moom mooy ne bu fekkente ne candidature ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko jàll na moom bu boobaa dafay daal di delloo bosam maanaam daal di retiré wu wante bu fekkente ne nag Sonko jàllul moom dina daal di yeggali lépp lu jublu ci wàllu candidature am googu jolikaay bi di Bës Bi Le Jour sax di ñu xamal kon ne fu mu nekk nii foofu nga xam ne de moom mooy ca conseil constitutionnel ñu ngi doon liñatu nag démb ci lu tolloog 20 dossier de candidature wante nañu daal di jàpp ne ku ci mel ni Boun Abdallah Dionne Aly Ngouille Ndiaye Mamadou Lamine Diallo Tekki ñoom de fu mu nekk nii nag dinañu xaarandi ba ci kanam ndaxte dañoo war a ñëwaat indiwaat ay parrainage jolikaay bi de la mandat ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo daal di tànn ne ñoom parrainage parlementaire la ñuy daal di jàllee ñoom de amuñu benn jafe-jafe ku ci mel ni Karim Wade li ni mel la daal di jàllee ak tamit ki nga xam ne de moom mooy Habib Sy wante suñu naataango yi ñu ngi ci yokk duñu xamal ne ki nga xam ne it moom mooy Amadou Ba ak tamit Ousmane Sonko ci parrainage parlementaire la ñu fas yéene jàllee jolikaay bi di yor bi daal di gis sax ne nag ci wàllu parrainage yooyu ñi nga xam ne ñoom ñooy ay leader yu bokk ci biir Yewwi Askan Wi ñoom de ku ci ñëw nag da ngay faral di jàll wante ñi nga xam ne de ñoom ñoo lëngoo woon ak waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ci ay jafe-jafe ñi nga xam ne kat kenn xamu leen te ñu nekk ay candidat indépendant la ca ëpp nag ñu ngi leen di recalé jolikaay bi di 24 heures duñu fàttali kon ne ki nga xam ne de moom mooy Karim Meïssa Wade moom ci parrainage parlementaire la daal di jàllee moom sax fu mu nekk ni nag gën naa dëggal boppam ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal wante suñu naatango yi ñu ngi ci yokk di ñu xamal ne ku ci mel ni Mohamed Boun Abdallah Dionne te mu nekkoon fi jëwriñ gu njëkk moom dina ñëwaat daal di indiwaat 20 parrain ki nga xam ne kon moom mooy tamit Mamadou Lamine Diallo bu Tekki moom li ko manqué mi ngi tollu ci 5 parrain moom it faw mu daal di dellu si waat ki nga xam ne nag moom mooy Bougane Gueye Dany moom jàllugul fa li nga xam ne kon moom mooy ca conseil constitutionnel wante moom fu mu nekk nii la ko yitteel moom mooy tontu ci kàddu yi nga xam ne njiitu réew mi daal dina koy fësal keroog bu muy amal discours à la nation moom sax di Bougane daal di gis ne bëri na nag ay candidat yoo xam ne jotu ñoo def li ni mel ndaxte dañoo ragal ñu
kale leen nag ci wàllu parrainage yi Bougane ne moom amul dara lu muy ragal ci wàllu gi ni mel ndaxte nee na Macky Sall du yàlla te it du yonent Macky Sall moomu sax dañuy des ak moom ndaxte julikaay bii di xew mi quotidien moo ñuy xamal ne daal dinay soññ ki nga xam ne nag moom mooy Amadou Ba di jëwriñ gu njëkk ngir ñu mu gën a gaawee ci weeru janvier gi ñu nekk mu daal di génne nag li nga xam ne de moom mooy rapport bilan bi mu def ci liggéey bi nga xam ne def na ko bi mu nekkee ci bopp réew mi ak léegi moom moomu di njiitu réew mi sax julikaay bii di Le Soleil moo ñuy xamal ne démb ci ndajeb conseil des ministres waxtaane nañu nag lu bëri ci lu jublu ci wàllu aada noonu sax la njiitu réew mi daal di xamle ne bëgg na képp ku yëngatu nag ci wàllu aada ñu daal di lay teg ci sa place fexe nag ba sa liggéey ñu gën kaa ñogal njiitu réew mi di ci yokk di xamle ne ci juróom benni fan ci weeru janvier dinañu daal di teg xeer bu njëkk ci mémorial bu Gorée mu daal di ci yokk di xamle sax ne dinañu daal di inaugurer fa li nga xam ne moom mooy ca Ziguinchor mémorial musée bi nga xam ne dañu ko jagleel ñi faatu ci naufrage bateau le Joola jeexalee kooku jolikaay bii di point actu moom tey ji mbirum soxna njiitu réew mi moom moo ko yitteel ndaxte kii di Marième Faye Sall dañu ko seen ci njeexteelu atum 2023 mu demoon nag ci grand bal bu Youssou Ndour jaaroon na tamit ci soirée bu Carlou D doon amal mu àndoon ak ay mbokkam ak tamit yenn ci ay garde du corps Marième Faye Sall ñu seen ko nag mu daal di toog ci rang bu njëkk bi jolikaay bii di point actu di laajte lan la soxna njiitu réew mi di waajal ndax moom fu mu nekk nii nguur gi nga xam ne nag moom la ñu nekkoon te muy waaj a jeex moom lay tàmbale di bànneexu wala boog mbirum politique dong de moom moo dugal Marième Faye Sall ci la muy defee noonu ndaxte ñëpp xam nañu nag taxawaayam ci biir APR li am ba des daal suñu naataango yu colikay bii di point actu ñoom la ñu gis moom mooy ne kii nga xam ne de moom mooy Marième Faye Sall bëri na ay génn yoo xam ne daal ñu ngi koy gis ne mu ngi koy faral di génn lii moo nekkoon mbox jëlikat yi li gën a fa si biir colikay yi ñu leen di ñaanal njeextalu bës ak joom